mes chers compatriotes li nga xamante ni bii mooy mbir mi nga xam ni xew na fii ci Walfadjri ñëpp nag fi mu toll nii ña nga ma cay déglu xaar ndax saa dana ci wax wala du ci wax la ca am mooy la ñu bind ca internet ba ña bind nañ wax nañ la nga xamante ni bii kat nee nañ mooy li fi am naam dëgg la am na ñoo xamante ni bii fi lañ nekkoon ñu nar a tàggoo ak ñoom loolu nekk loo xamante ni bii xol bu tooy da ciy am ba tax na ci suba ba nëga ni gis ngeen ñi nga xam ne bi ñoo fi jàll ñu ci bari daal dinañuy tàggoo mu nekk loo xam ne neexul naqari na ñi nga xamante ni bii ñooy ñëpp di auditeurs yi ak téléspectateurs yi nga xamante ni bii ñun ak ñoom ñoo ànd di liggéey ba ànd nag am na tàggoo it am na waaye lépp lu mu ci mën a doon na rafet parce que bu rafetee rek daal dee des ci li nga xam ni mooy xol yi ñi nga xam ni ñoo fi nar a jóge ay sœur lañ ak i frère yoo xam ni ñun ak ñoom yàgg nañu ànd di liggéey wax dëgg fa yàlla ñuy liggéey tamit liggéey boo xam ni liggéey bu rafet la donc munuñu lu dul di leen ñaanal képp koo xamante ni kii bokk nga ci fa nga jëm yàlla na la ci borom bi subhaanahu wa taala jàppale yëkkati la ba mu yegg lu kawe sa njort mes chers compatriotes mes sœurs et frères jërë ngeen jëf